naka la. Mohamed Niang. Mohamed Niang lan nga ci xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo daal di faat xale bu góor boobu. sama jarbaar la maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. waaw bi muy nekk xale lañ ko mayoon maamam bu góor maam ji ci koor gi la génn àdduna bi koor gi amee fukki fan ak ñaar la génn àdduna. léegi jeudi bii passé dama wàcc vendredi férié la chaque àjjuma damay dem armée du ko siyaare ma ne ko kaay comme daa seede kaay jëndal ma këriñ ma jox ko 1000 francs boobu ay 21h ma ci jël si Tottenham dañoo mi temps rek ma yónni ko mu dem ma jox ko 1000 francs mu dem nee na bu muy dem romb na fii ay boo ñu créé benn banc fii nii banc baa ngi fii lañ ko créé nee na romb na booyu ñu toog mu romb leen dem ba si bikit bi booy fekk ko fa di ko booy fekkee nee na mën na 6 booy bikit bi si angle la nekk ñaari porte la yenn booy taxaw nañu si porte be ñeneen ñi taxaw si porte bi ñoo ngi koy tàpp di ko raay jox ma ndéwénal si li nga yor bikit bi jaay na ko ba pare 1000 francs la ko jox mu delloo ko 850 jaay na ko këriñ ak matière bii ñuy boyalee bu mu ñëwee indil na ma weccet bi ak lii dara manqué wu si bu muy dugg si kër gi daaw la duggee si kër gi ma ne ko lan la mënuma ñii ñoo ma sànni xeer léegi ma toog 1 minute avant boobu dégg naa buur bi yaay ji fëgg na ñaari buntu kër yaay xale bi ñàkk sama mère la fëgg na ñaari buntu kër suñu kër la ñetteel mu ñëw ne ma diw Amet sa jarbaat jam na sama doom ma génn maag ñoom ma ñëw gis booy bi fi mu tëdd ñi ko doon sauvé gis naa leen ñu wër ko jël nañu seen loxo dugal ko ci gémmiñ ji xaw ma dañ leen xëcc làmmiñ mu xaw ma lu ñu def ma ne ko mère kii nañu xool nañu ko rawalee lu ñuy lijjanti ñu soog koo lijjanti man ak ñoom jour boobu noonu hôpital jël naa taxi mag sama benn goro bu ñu naan Moutala ñu dem ba foofu noonu ñu dugg ci biir bi ñu fa demee fekk nañ fa mère bi ak ay dëkkandoo mu ma demee ma dugg ci biir maag sama goro Moutala léegi juróoma comme yow góor nga xale bi daa mujjee ñàkk ba xanam léegi comme sa jarbaat lañu tudd léegi nañu dem jëli sa jarbaat bi ma ne leen amul benn problème sama jarbaat bi sax bi mu taxawee ci bikit bi nee na sax bi mu nee damay jàll ñu ne ko doo fi jàll bi mu reporté buux kenn ci ñoom nee na dégg ma lu dul tontoo ii ku ma jam nee na ii ku ma jam laa dégg léegi nag dañoo wax accident bi xëy na dogo bu max mu dal ci giri yi man soudeur laa bi loolu amee dem naa ba ci bikit bi ci laa jël sama téléphone film giri yi ma xool fii giri yi amul weñ bu fa mën a génn ba mën a jam nit film naa carrosse yi rëy na rëy boo xam te ne nii mënul bënn yaramu doomu aadama léegi police ñëw fii nii maag police ba fii nii bi ñëw yoo leen wax xale baa ngi nii dañ leen reetaan te ndeysaan boobu ñoo ngi préparé pour reer mën na ko demal nga jëndal ma yow la ñuy xaar reer waaw balaa ci reer boobu mu gis version yi bëri lool ñi naan dañ kaa jam ñi naan def kaa buux mu daal di daanu ndax sa jarbaat bi jot na expliqué ba xam ndax moom dafa jam wala moom def ko buux wala exactement nan la demee. sama jarbaat bi nee na xeexul jamul te loolu maag moom ba si bureau enquêteur bi nee na ko xeexuma jamuma lundi bi ma taxawee ci bureau juge bi laaj na ko mu ne ko xeexuma jamuma loolu fu ñu dem sama jarbaat bi yàlla da koo jàppale boobu ba léegi yàlla da koo dëgëral benn wax lay wax te bi ma koy yónni robe bu ñuul la soloon robe bu ñuul te robe bi moom la yóbbu ba police sol na ko 4 fan police yëmbal def na fa ñeenti fan police yu yëmbal ba lundi lañ koy soog a jàllale bi ñu demee gis na procureur yabar ñu ci juge bi ñu demee juge bi ak avocat bi waxtaan nañu mu ne ko fii ñaari solution moo am léegi xam nga loolu moom juge bi dina ko àggali waaw loolu mbiru yoon la après loolu xam naa ñoom seen biir la waaw. non boobu noonu avant maanaam reer bi dama ko ne demal nga jëndal ma këriñ boo ñëwee ngeen reer parce que ñoo ngi togg ñun jour bi ñoo ngi togg spaghetti yi ba rakam bu góor bii nii la 4 avril lañ ko war a la anniversaire am ba ñu naa leen wax ba seen mag seen yaay naan ko bu leen yàq seen xaas suba la anniversaire Aliou pour ñu préparer ko comprendre nga man intention bi ma am bu ma koy yónni dama koy yónni pour këriñ bi bu ma tàngalee ndox damay sangook ñàmpeeg saabu
bu fajaree ma dem armeeri siyaare sama papa chaque àjjuma dama koy def su ma fa jógee ma dem seetaani défilé bi loolu moo nekkoon sama rêve vendredi bi loolu moo la programme woon vendredi bi far mu ñëw dal suñu kaw ñun nag boobu ba léegi ñoo ngi dégg version bu nekk mais yaayu xale bi ñàkk billaahi damay wax te wax ji day dem fépp si monde bi saa yu ma ko rombee sama tur lay jaar café gi amul suukar ma làmb sama lii jox chaque weeru koor suukar koor dama ko koy jox amul maanaam diggante bi amul lu ñaaw sama pap bi mu gaañoo fi ay doomam bi ma gëstu dama leen a gis fii ba Pikine ñoo ko taxawu dara mësul ñaaw dara mësul ñaaw dara mësul ñaaw xëy na yàlla moo waxoon xale bi day dee ñu tudd turu Aysata waaw xale bu jigéen bi Aysata la tudd 12 ans la am 12 ans la am 12 ans la am ba léegi nii damay dem mu naa ma tonton ana Ablaye tonton ana Ablaye ba police yi sax ñu naan bu mu yëg lu xew police yi xam naan bu mu yëg bu ñu yëg lu xew mukk billaay wallaay ba nii yëgul lu xew booy bi sama jarbar yëgul lu xew ba nii may wax ak yow nii d'accord waaw bi mu ñëwee waaw xool xam ni fii amul koo xam ne boobu wax nañ ko waaw mu dal ci kawam si weñ donc par rapport ak tey ña ko fekkoon mbooloo la wala moom xale bu jigéen ak xale bu góor bi kese nga ma fekk xale bu jigéen bi cité na ay tur nee na mën nañu 6 personnes cité na ay tur mais comme média dama wax tur yi mu cité na ay tur ba police sax jël na si ñoom ñeent ak borom bikit bi muy 5 déglu nañ leen après ñu baleen doon nañ leen a déglu police après ba nañ leen ak enquêteur bi wax na seeni waajur après su ma leen soxlaa naa leen woo loolu la ñu wax xale bu jigéen moom bàyyiwuñ ko benn yoon ba lundi bi lañ ko soog a yóbbu tribunal juge bi ne tey du bisu wax ma ko bëggoon wax ni cas bi demee mënu ma tey du bisu wax dinaa leen woo si ay fan yu néew loolu la ma juge bi wax ok. déedéet bi ma koy yónni robb la soloon robb mu ñuul la soloon te yaakaar naa ni jigéen bu solee robb mënul baraaye paaka fenn bi mu ñëwee grand ku xeex wala nga jam doo delloo weccet ak lii nii dara manqué wu si lii fi dërëm lay jar lii 100 francs lii lan la 850 moo nekk nii lii président dama ko présenté sax bureau enquêteur bi nii laa ko tegee ci taabulam wax dëgg fa yàlla ñun suñu papa mënul dee si mënul génn àdduna si koor ñu koy jooy noppeeguñu di ñëw tegu suñu kaw metti na nag metti na mais dañuy ñaan yàlla miy leeral yàlla na leeral ki def lii nii parce que ki dem suñu doom la wala suñu jarbaat la comme yaayam nu mu nekkee suñu dëkkandoo bu baax dañuy demalante di ñëwalante kon lu ñaaw gëm naa ne du am xëy na ñàkk moo demee noonu boo ñàkkee dootoo da ngay afale doo xam looy wax mais am nañu yaakaar ni yàlla dina leeral lépp. xale bu góor bi nga xamante ni fekk jot nañ ko wala jam wala ba ma jot nga ko gis yow bi nga demee. xale bi ko mbooloo mi tiimee xam naa boobu fii la tëdd gis naa ko ñuy jël seen loxo di ko dugal ci làmmiñ bi. mais bi nga ko tiimee gisoo si moom lenn loo xam ne dafay nuroo ku ñu jam. non parce que man boobu noonu jaxasoo naa tudd nañu sama turu jarbaat man dama xool dama xam naa sama jarbaat ñun ci kër gii nii bañ na ko ba su ma xasee ba wàcc. à part kii nii du fi nekk man maa fi kilifa su ma xasee ba wàcc damay tëj buntu kër gi loolu dañ koo tàmm dañ koy tëj xale yii nii bu ñu génnee dañ leen a yónni te nag ku am xale dañ koy yónni mu dem ci bikit bi amaana luy am na mais wallaahi bu leen romboon ñu toog mu rombaan leen ñu toog xëy na lii du am. donc bu ñu sukkandikoo ci beneen version bi li ñu wax mooy ñoom ñoo ko tooñ ñoo ko tàpp ñu ko jox ñu ndëwënal si waaw loolu moom loolu moom. commentaire yëpp loolu la ñu wax lépp loolu la ñu wax te moom tamit nee na fekk nañ ko ci bikit bi di ko tàpp di ko làmbaatu wax dëgg yàlla tooñ nañ ko ñaari yoon tàpp nañ ko tuumal nañ ko mais nag tuuma fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi yàlla baax na yàlla dina leeral lépp ñun ay julli lañ suñu papa bu ñu yar boo xam te nii wax dëgg fa yàlla lii mun ñuy soog a dal man ku ma ne woon dinaa dem tribunal bu bees bii nii ma weddi ko parce que loo xamul xamoo ko waaw wax dëgg fa yàlla suñu papa moo ko yar ba ko da koo bëggoon Aysata sama papa da koo bëggoon kër gi moom dong moo sama papa rek moo fi wax tukulóor moo sama papa rek ñoo fi wax tukulóor mais doomam yëpp olof lay wax ak ñoom parce que nee na bëggul Aysata bàyyi tukulóor. d'accord ndax musul ñëw kalaame la xale yu góor yi déedéet même bi mu toogee enquêteur bi sax laaj na ko ndax mos nga am ak ñoom problème
mu ne musul am ak ñoom problème musuñu xuloo musul am ak moom musuñu am ak moom problème musuñu am ak moom problème. mais ki nga xamante ni moo di waajuru xale bu góor bi daal dinay génn naka nga jàngatee ay kàddoom. waajuru xale bu góor bi non xale bu góor bi waajuram dafa décédé bu jigéen laa xam ñu naan ko Ndey Seen. waaw non man moom mère boobu sama mère la amul lu ñaaw lu ma koy wax sama mère la te maag moom ba hôpital ba police benn wax doo nga lay wax Ameth Niang ndeysaan lay wax Ameth Niang lay wax Ameth Niang lii war am na lay wax lii war am na Ameth Niang lii rek lay wax boobu ba léegi lii war am na xëy na nag fii banlieue la yaa am gën a xam dëkkandoo yi fii du ñu bàyyi kenn ci xelam mu sell waaw wax dëgg fa yàlla nii la fee bi demee lii ma la expliqué nii man dong maa la ko mën a expliqué am na nag ku fi ñëw mu ne fekk na ni jaay xale bi ñu naan ku ñu naan délégué quartier bi mais man jour bi mu fi ñëw jour boobu noonu maa ngi sétéwoo vendredi maa ngi sétéwoo man ak ay magam booy bi décédé man ak ay magam ñoo nekk sétéwoo pour def autopsie bi ñu mun leen a jox corps bi ñu mën koo rob ñoom loolu la ñu bëggoon bu ñu demee ba 6 heures ñu xamal nañu corps bi balaa ñu ko jot doy guddi si laa jël taxi ànd ak sama goro Mourtala ci lañ jaar police ba bu ñëwee police ba fekk nañ police ba fees dell dëkkandoo yi fees fa dell ñëw naa mer naa parce que nee naa leen fii ngeen toog kenn woowu leen fi ngeen ñëw toog fi defoo leen tudduñu leen loo leen fii def wax naa ko police ba waaw wax naa ko police ba ok. délégué ci nee na ñeen ne fekk na fi ni jaay xale bi mais man délégué bi image am ci téléphone laa ko gisee mësuma ko gis war na yàlla ci téléphone laa ko gisee. sa jarbaat nekk xale nekk mineur am 12 ans rek jamono yi yoon teg ko loxo ndax dem nga fa gis nga ko naka lay dundee situation bi jamono yi ndax koo xamante ni xamu ko buñ la ko tegee dafay daal di xaw a compliqué ci côté aussi. moom wax dëgg fa yàlla lundi su guddi fexe naa ba xam fi ñu ko yóbbu mais bi ma demee condition yi baax na mais ñun lu ñu gënaloon enquête bu mu nee def liggéeyam ba ñu xam ki def lii kan la parce que xale bi fee du palaasam dina lekk dina naan mais xale boo xam ne xamul lu dul ñun ñoo ko yar ñun ñi ay nijaay ñun ñoo ko yar papam fu moo ngi waalo la papam nekk yaayam maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay moo nàmp jox ma nàmp comprendre nga ñoom ñoo ngi waalo yaay ji sax bu gisee mu nekk bi sam papa avant moo génn àdduna la fi nekkoon dana wax naan damay ba 40 jours yi passé mu ñibbi loolu la yaay ji programme woon. kon daal ba keroog preuve di am jàpp ngeen ne kon seen doom faatu. billaahi wallaahi taalaay Aysara Aliou da koy dóor muy jooy raq bi Aliou kon nag barki dem dama xam ne da nga ñàkkee feer Aliou moo la dóor ngay jooy. billaahi wallaahi ni nga ñàkkee feer Aliou moo la dóor muy jooy Aliou ku waroon def anniversaire 4 avril bi da koy jàpp di ko dóor billaahi waaw. d'accord waaw loolu yëpp nag si lañ nekk loolu yëpp xeebuñu kenn képp ku ñu si mën a jàppale rek parce que xale bi fee du palaasam ñun nag ragaluñu yoon def liggéeyam ragaluñu enquête bu xóot parce que ñun xam nañ suñu doom suñu jarbaat deful taxul laalewul wax dëgg fa yàlla ku la indil weccet dara manqué wu si téeméer bi ba léegi yàlla dafa newoon bul ko jaay dafa benn ba léegi nii weccet baa ngi nii fu ma doon dama koy présenté lii la ma indil lii la ma indil wax dëgg fa yàlla waaw. billaahi yërëm bi moom la fanaanee police ñeenti fan yërëm bu jorob bu ñuul bu mu soloon fanaan na si police ñeenti fan waaw. mais bi ngeen bu ñëwee seetlu ngeen ko kanamam amul lenn lu niroog tiitaange woon. bi ma ñëwee ma ne ko ay sara li ñuy wax yaa ko mu ne ma tonton Mohamed defuma ndeysaan tonton Mohamed defuma rek mu commencé jooy police bi ma koy jël si fii ñu ko doon gëstu dañu leen reetaan ñu ne ma kii ñu ne ma ñu ne ma nañ dem billaahi même ba si police ba ku ñëw benn wax ngay wax kii rek yëgul lu géej di riir non loolu moom dafa guñ ko parce que xam nga fii moom gars yi kenn mënu leen tee ñu wax boo fa demee si bees bi nii boo fa jaaree bàyyi fa xaalis ñu ne voilà lii mooy dëmm rey la jaale la wala ñoo ngi nii di koromp rey nañ suñu doom duñ koromp mais ñun ak ñoom amuñu benn problème